asalaamaaleykum tey dañuy ñëw ci 8e et dernière planète ci système solaire bi maanaam juróom-ñetteel ak planète bu mujj ci suñ système solaire bi maanaam jabootu jant bi bii nag mooy Neptune. Neptune nag ab planète gazeuse la comme na ko Jupiter doonee, Saturne doon ko, Uranus doon ko. moom nag mooy mennam planète bi nga xam ne dañ koo découvrir maanaam ay mathématiques moo tax ñu découvrir ko. dañoo def ay calcul ba gis ne bërëb sàngam war naa am planète ndax comportement yi fa am si lañ koy soog a découvrir. mooy mennam planète tamit bi nga xam ne ay bëti kese mënu koo gis ndax nu mu soree. yeneen planète yëpp mën na leen a gisee ay bëti kese waaye Neptune kenn mënu koo gisee bëti kese. moom Neptune ba tey am na 13 satellites connus maanaam xamal nañ ko fukk weer ak ñett. su ma waxee weer nag am na ñoo xam ne des nañoo comprendre ci commentaire yi nekkul weer comme suñ bos nu mel nii mais ay satellite lañ parce que lépp loo xam ne day wër benn planète satellite lañ koy oowee. ci Wolof ma utiliser baatu weer waaye mën nañoo gën a ponkal suñ weer wi, mën nañ ko gën a tuuti comme mën nañ ko gën a leer wala mën nañ ko gën a lëndëm waaye fi Neptune nekk comme dafa sori jant bi foofu probablement satellite am yi ñooy gën a lëndëm suñ bos maanaam lu suñu weer wi di leeree guddi yooyu mën nañ koo leeree guddi. période de révolution maanaam at ci Neptune mi ngi nekk 164 ans 288 jours 23 heures maanaam mi ngi tolloog téeméeri at ak juróom-benn fukk ak ñeent at ba dugg ci juróom-benn fukk ak juróomeel ci àdduna bi maanaam suñ suuf si ñu nekk ñun moom Neptune balaa muy def benn at dina jël 164 ans ci suñu at ñun. diamètre am mi ngi nekk 49 528 kilomètres soo ko jëlee cat ba cat mi ngi nekk 49 528 kilomètres. période de rotation maanaam benn bés ci Neptune mi ngi nekk 16 heures 4 minutes 48 secondes bësam moo gën a gàtt suñ bës. température bi jéggi na dayoo ci sedd mi ngi nekk 72 Kelvin loolu sedd na lool. gravité à la surface maanaam soo tëbee li lay xëcc doole bi lay xëcc nga wàccaat mi ngi nekk 1,14 G maanaam moo ëpp suñ bos àdduna bi tuuti. inclinaison de l'axe maanaam nu mu dëngee par rapport ak ni muy waree jant bi mi ngi nekk 28 degré virgule 32. soo ñëwee tamit ba tey distance am de la terre lu mu soree àdduna bi mi ngi nekk 29 unités astronomiques daanaka 30 te unité astronomique waxoon naa leen mooy 150 millions de kilomètres nga multiplier ko par 29 noonu la soree àdduna bi. loolu sori na lool lu ko ëpp tuuti la soree jant bi ndax àdduna bi ak jant bi soo comparé ak Neptune xaw nañoo jege. mi ngi nekk 29,89 unité astronomique ba tey unité astronomique mooy 150 millions de kilomètres. kon loolu mooy Neptune. léegi kon pare nañ ci planète système solaire yi. day ñëwaat ci quelques objets ci système solaire yi comme lu ci mel ni comètes yi, lu ci mel ni ceinture d'astéroïdes yi, nuages yi fi nekk. pare ñu soog a jàll ci yeneen façon vidéo yi nga xam ne am na ci asamaan ak yeneen yu demee noonu. ñuy laajte chaîne YouTube bi mi ngi ci profil bi ñu partage vidéo bi pour tasaare xam-xam bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah.